demi rew tubabi mo xam espagne la wala fanen fu meuna doon italien yi mel non mu mel ni ay jamono mom fi amé waxtaanon nañ ci won waye waxti taxaway bi nga xamne mom lañ ci am xalat waye ak ci jangawé yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ak nabi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni mbir bu amé bala waxti am li jëk moy setlu xol bu baaxa baax ana lan mo waral mbir mi di am moy lan mo tax ndaw tonu ci dig dolem waye mu jël ko mu jël ak bakkenam jaar ci ci gal waye ñak ci ak bakkenam tamit bamuy dem woon na ni kat li ëpp ëpp moy 98 yëpp man nañu ñak seen bakken ci biir waye mu jël ko gal ni kat dundu ñaar moy dundu gi kat lenn mo fi am moy aduna lenn mo fi am moy dundu mbaade mo fi am ndax ñey dem ñepp loolu lañuy wax moy aduna lenn fi am moy dundu mbaade te de kat benn la kon nek ala kulli hal mo ci dal ma xam loolu ma ci dal légi liñu wara def moy taxaw def jangat ana lan mo waral kon ndaw ñi di tan ñi tag seen jang ñi amon at ligéy go xam fi ñi japp waye bayyi lepp daw jëm li nga xam ni moy ngir mëna ko ci liñu am mbokk yi bokku na ci moy ci lu bare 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 moy problème bi nga xam ni ndaw ñi am nañ ko seen walu jang moy nak lim amé li ci bare bare responsable da fay delu ci kaw état parce que ñom lañu jox suñu kaddu jital leen nit ñu mag ñoo jité waye mag ñoo dimbali ci suñu bëgg bëgg ba ëlëk duñu son niko yeneen rew ji défé waye niko ñeneen ak ñeneen di ma taxawé diko défé non moy dañay gis tay gi ndaw ñu bari bari jang nañ ba am licence ba ñu am doctorat ba ñu am maîtrise waye ndim ñu am xey sax da fay doon problème da ngay gis ko xamné da nan kat man kenn la ko xam sama famille la nekk ñu yaakaarama ngir ma mëna lan son ngir ma leen jox dimbalé ñu lekké waye mënuma am mënuma ko jëlé fenn parce que tax moy jang lañ ma santon bamay nekk xalé li man nangu ci loxo néma kat kay jangum tubab ñu yar la parce que ci nga mëna jaar ñu mëna am xaaliss waye gëmal ni ma kat bo jangé alquranu karim mënu am alal mënu tek li nga mëna jaar ngir mëna tek ñu jël ma seen loxo yar ma may jaar sey jaar ci ba am li nga xamni mom moy certificat ñu ne ma kay ni continue ak yow ba nga am defem ba am bac ma am bac ñu ne continue ak yow kañu université ma and ak ñom dem université ba paré jang ñu taxaw di ma sétal di ma fexel nga débrouiller sa bop xaké fexel nga taxaw légui mëna débrouiller sa bop waye ñom ñi nga xam ni ñoo jëlon tagat la yar la jaar la ci yoon ngay jang ñom ñoo war nga fexé kat bla ngay paré jang ñu mëna jël ay matuway yu baax yo xam ni bo paré jang rek ci fa lañ lay orienter ngon fa jaar ngir mëna dimbali sa bop dimbali sa jabot waye xol mbokk yi li ëpp ci ñun kat dañuy jang la waye buñu paré paré nañ ci ñun moy kenn duñu orienter né fi ngay jaar bo paré kenn duñu orienter né fi ngay jaar bo paré waye lañu satante ak ñun moy la buñu paré ci jang rek paré nañ ak ñun légui yow yaay débrouiller ngir xol no amé ala di baax mbokk yi bokku na ci li nga xamni bari bari ci ndaw ñu bu leen laaje tay gi lolo wala tay ñi sank seen bakken ci bir geej kon nga gis ko responsabilité bu mag la go xam tay gi da fay jëm ci nga xam ñoo yilif waye giti ak rew ngir ñu mën ci def mbokk yi bokk na ci walu commerce bi nga gis tay gi li tax mbënd bi bari moy bu ñu fatte ni jamono bi nga xam ni ci biir wéru ko di wala avant wéru ko di marché yu bari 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 daane nañ leen mo xam ko la band jine ndaw ñi daan somn fofu di daan seen doori wala bo demé ba tim nit gi nga xol tay gi dañ tan japp ay ndaw duma leen indi ay tak der ngir ñu mëna arrêté ñay miñ dal ñay nga xam ci lañ dal suplo jëlé seen place fofu ñu ñëpp ba amu ñu ñu suplo nga gis ñu bari ba ñu mujj dal di xat di jël gal bi jaat jaat di ndox nga gis ñu bari bari bokku na ci mel mbokk yi ñettel bokku na ci bo gëssu ba tay ñu gis ci walu yi nga xam dañuy nap ci walu gëj mo ñuy tuddé molé ku mel na lebbuy nga gis tay jidu way ngay sétal ñu bari bari tay ji dem nañ ba ñoom bu ñu xeyé def essence seen gal waye mënu ñu xey su bu ngon ci bi gëj mënu ñu am benn jël parce que lu tax waye la ëpp ci licence nenañ jaay nañ ko sinu waye ñu jël ko gëdj di ko nappé té ñoom bu ñu ñëwé napp lepp li ñu jël bu mag ak bu ndaw dañ koy ñëw la té roñ dal yu nga gis ñoom mën nañu xey suba ba ngo won mën nañu am benn jël suba ba nga lañu wañé ko di dund ay jafé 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 wallahi ci jour gamu gi ma ngi ci am benn waye juma tassé muy jaay ay jallar mo ko di jël benn jallar ñuy waxtaan ba ex lu mel non mu ne man ma ngi dëkk zoar gal la yott wat na ko ci yalla li tax may def li di wëg gam yi di jaay parce que ci gal yi li mo tax waye mu ma suñu mel ko labay mu ne ma man nañu xey suba ngon do am ñaat témir bo yobbu sax njabot
man nga xey suba ngon jibul geejgi do am benn jinn bo japp bo xamni mom nga nan japp ñew diko jaay ngir man su lu ak sa jabal ak sa bok mu ne loolu waral lu benn mu ne wat nga ci yalla bok suma gisatone benen yoon pour dem dama def sama yoon nax ma de ak lu nda yamal nax mënuma xey suba duma am lu ma def legi mbokk li kon ñu diité ñom ñoy responsabilité ñom ñoko gaddu waron ko xol bu baaxa baax sayt fexé jël ndaw ñi am fuñ leen tagat jaara leen fa ba ëlëk buñu paré ñu mën leen tek ci yoon wo xam yoon bu baax waye ana mu tay jilé gëdi tay amul leen lo xamni mën nañ ko gis ni kat ndaw ñi mën nañ fay jaar dem bo waxé ñu laan né kat yak tam té wala nangu ñu ben ligéy bi dédét waye ñeu gis ñu ligéy motax ñaat étudiant ñoy mat genn ñak seen bakken ci 30000 francs bo xamni moy seen bourse wa 40000 ñu war leen ko jox ñu lank jox ñu leen ko bañu ñak seen bakken ngir 40000 francs bo mokki kon yu war moy fexé kat ñawara wax fete pour wax bu baaxa baax ñi kilifa ya ñoo wara genn kat waxtaan ak li xam moy nguur gi nga xam ñom na yalla jittal tay suñu kan moy ñu fexé ak defal taxaway def jangal bu baaxa baax ndax ndaw ñi ëlëk ñom ñoo wara am taxaway bi ñu taxaw ngir yow rew ndaw ñi ëlëk ñom nañu yaakaar ngir ñu mëna yott xam xam waye ñom ñi ëlëk ñom nañu yaakaar lepp li wala économie wala lu mëna doon ci développer rew rek ñom ñoo ko la développer waye tay buñu sétal ba 400 et quelques personnes yo xamni wala ko upp ñak seen bakken ci lu melni kon su ko wajanna taxaw set mbokk bu baax ba bu fekke dafa am ñu taxaw ci walu yenn borom xam xam bëgg ko xana ma dañe da fay doon xaru mbokk du xaru ndax mo ñu mo wax rek ku bëgg dé ku nekk di nga fi ndax yalla borom subhanahu wa ta'ala mo sak geej gi sakku mu sakke geej gi waye tagatu ñu ay gaal ngir ñu man ci buñu bëgge tukki jaak dem tukki kon li war moy fexé kat lañu ñu jital mëna fexé jël seen responsabilité waye bu wax ndaw mi jaar ci biir gaal yi kat bu démé dafa xaru xaru def xaru jëdé ci lolu kenn du ko tuddé xam nak bu juk ngir mëna dem nak bu fatte borom bi subhanahu wa ta'ala jamono bi nga xamné gaay buñu tuddé safar malaakai ñew di leen laaj ana lu waral li ci ay ba qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira malaakai ñew nañ di laaj gaay ñu daan nek kat ñun dañoo demoon ba ñu ñi fitnal ba fuñu dekkoon fuñu suñu dekk way bi nekkoon demoon ba sonnu waye lañ leen tont lan la xana suufuk yalla gi yaatu yaatu go xamni ngeen mëna jugge fiñu leen doon fitnal ngir mëna déplacer dem fo xamni kenn du leen fitnal moy luñ ci mëna jàngat moy kon ndag ndaw mi nga xamni sonnu nga fa mu nekk ba amul lo xamni mom lay def ci bopam def ko ci njabootam jàng ba am maîtrise wala mëna am ci ay diplôme waye man nga gis manu gis fenn fu mu xey da ngay gis xey so bo ngon dal ni déposer na fu nek imam dama bëgg na ñaanam parce que fu ne déposer na mais manguñu ma jël fu ne dem na mais manguñu ma jël ndax lu tax moy liggéey mo amu ci dëkk mo tax waye mbokk yi ana tan ki jang ba sonu paré ñene ko liggéey amna fi kat jëral nga dem dugg ci match bo nga dem def melay fu dëkk ko def xalaatu ko parce que ya ko jangal ne ko jangal mu jang sonu kon xalaatu ngir juk di dem di len def lu mel non parce dafa sonnon ci ndawam yépp jang jox bopam borom bi subhanahu wa ta'ala waye ngir way ngir mëna am xam xam dimbali ak rew kon li war moy bu paré jang ñu jël ko kat daat koy jéki jall ko ak yoon motax mu daal ñu daal ñu kon nek lan motax ba jafé jafé metté ci jamono bi ngeen nekk ci rew mom ngeen mëna déplacer wu dem fa nek kon bokk yi fa lañ ko mëna jang nek kan kat ndaw mi mën na am sañ sañ yek ni kat fi bu ma fi joggé dem fa nek mën na fa am koom man ci defat sama aduna waye man ci def sama al-akhirah ndax akay kom man na defal aduna def allahira moy bu fekke balako yalla joxe kat gem nga ni ko delo yalla borom subhanahu wa ta'ala waye di ci dimbali nga xam ñoo neew doore ni ci dimbali neew katan su boba da fay do lo xam ni lu dagal na ci yow kon mbokk yi li ci mëna jang moy xex ba ñi jité ni delu am yir mande ci njabo gi len yalla boole waye xex ba ni ñu def seen njabo ak ñom ba bu ñu paré rek ñu may len ay bourse ñu len jang ji biiru tuba bi ñewat ba ñoo yilif non nañ ko bayyi ta fexé ba ndaw ñepp ñoo leen boole yilif waye ñoom ñepp ñoo leen boole njabootee nañu fexé ba xol taxaway bi waye xolat doxin bi ngir mëna fexé jaar leen ci ak yoon ba ñi ci paré jang ngir mëna jang égal seen jang waye ñi ci wala liggéey tollu ñu mëna leen fexé ba dimbalé orienter ñu mëna liggéey waye ñi ci nekk di walu commerce bu mëna doon donte dañuy télé ñi taxaw ci kaw tali waye ñoom buñu organiser taxaw ci kaw tali du am moy ku ci nekk dina am fuñ la tek ba nga nekk ci yoon ngir ñu mëna dimbalé kon nañu baye xel bu baakha baakha ba xamni kat kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'ayti moy ku ci nek sam na ëlëk borom bi subhanahu wa ta'ala dina laaj li nga mo sam na ko sam bi kon nañu baye xel bu baakha ba xamni kat aqla go xam dox na ci digënté li nga xamne moy
djabo gën borom bi subhanahu wa ta'ala bolé kon ñu ngi del di encourager ndaw ñi nañu delu wat rek gëna jang waye gëna fas jom daal di liggéey xamni kat aduna lolo fi ne moy jamm yalla ak liggéey jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala ngir mëna dimbali sa bop waye ngir mëna sutlo nak bo amul lo sutlo yaaka na pour nga jamm yalla fay jëf nak bu la woni yoro dara ta yaangi ñu la yaaka ci dépenses nga kabbal Allahu akbar sa xel dem ne war nga joxe dépenses genn ci julli ga nga nek ci fokoy jëlé suba xusun amatu te julli buñ ko waxe xusun am motax moy torox ni bi ngay am jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala ba yalla man la dimbali nga bok ci gaay yi nga xam yalla nangul seen jaamu yalla kon ñu ngi ñaan yalla borom bi subhanahu wa ta'ala mu ñew ci bari yalla yalla barkel ñaan yalla mu sambaleen way sam ndaw ñu tabarakallah gën leen jappalé way ñu jité ñaan yalla mu wal leen yoon way yalla gëna def ngir man seen xol ya ñu mëna yëf jëbot gi way man leen yalla ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.